salaamaaleykum samay mbokk samay xarit maa ngi leen di nuyu bu baax ci jàmm ji nga xamante ni yàlla mi borom jàmm may nañu ko tey jii bañ mën fee toogaat ngir weelaat li nga xamante ni moom mooy suñu njàngale. mbokk yi bu ngeen ñu mayee nopp bëgg nañ leen a jukki li nga xamante ni moom moo tukkee ci injil bi ci saar juróom ba tey ñu ngi fi. mbokk yi ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen teewlu ak seen déglu ak may nopp ngeen ñu may nopp ñu ngi wéy tamit di leen ñaanal ngir yàlla wéy di leen barkeel ngeen mën a am dégg ak topp te ubbil ko seen xol ndaxte loolu la yàlla bëgg. mbokk yi tey jii dañoo fas yéene sóobu ci njàngale mi nga xamante ni Iisaa ci boppam moo ko waxoon. laaj bi ma bëgg a dooree lenn rekk la mooy lu tax yàlla jëfandikoo ay yonent yu bëree bëri ñu wax ci dundu Iisaa ñu wax ci dundam ba ci deewam ba ci ay yërëm sax yi nga xamante ni tegoon nañ ko bant ci dundam yépp yàlla jëfandikoo ay nit ngir ñu wax ci lenn rek ko waral mooy yàlla dafa jëfandikoo nit ñooñu niki ay seede ngir sukkandikoo ci seede yu bari yu wuute ngir ñu mën a xam ne lii nga xamante ni moom la yàlla waajuloon pour àddina sépp dafay dëgg nga xamante gu wér la te mu mën a sukkandikoo ci ay seede yu bari ngir dëggal te lépp li nga xamante ni moom la yàlla doon wax dëgg la ndaxte nit ñi yemuñu am na ñoo xamante ni mën nañoo déglu xibaar bu baax bi déglu li nga xamante waxu yàlla waaye duñ ko gëm dañ koy soofental ndaxte amoon na ay nit ñu mel noonu waaye yàlla dafa bind loolu ngir sukkandikoo ci mbind yu wuute yooyu ngir ñu mën a xam ne dëgg-dëgg lii dëgg gu wér péng la ndaxte lépp lu ñu waxoon ci Iisaa mat na. mbokk yi Iisaa dafa mas a wax ne ñëwuma ngir dindi waxu ñi nga xamante moom mooy yónnent yi ak waxu ki nga xamante ni moom mooy Musaa waaye dama ñëw ngir loolu mën a mat ci moom. kon nañ ko jàng ci injil bi saar juróom li ko dalee ay juróom-ñaar mu ne bu leen defee ne ñëw naa ngir dindi yoonu Musaa ak waxi yónnent yi ñëwuma ngir dindi leen waaye ngir ñu am ci man ndaxte ci dëgg maa ngi leen koy wax li fekk asamaan ak suuf wéyul benn tomb wala benn rëddu araf du wéy mukk ci yoonu Musaa ba keroog yépp di am ku tebbi nag ba gën a tuuti ci ndigal yi te ngay jàngale nit ñi noonu dees na la tuddee ki gën a tuuti ci nguur yàlla aji kawe ji waaye ku leen di sàmm di leen digle dees na la tuddee ku gën a màgg ci nguur yàlla aji kawe ji ndaxte maa ngi leen koy wax bu seen njubte ëppul njubteeg xutbakat ya ak fariseen ya du ngeen tàbbi mukk ci nguur yàlla aji kawe ji. mbokk yi lii dafa nekk wax joo xamante ni ju dëggu la ju wóor la te Iisaa ci bopp moo ko wax mu leen bu leen defee ni ñëwu naa ngir dindi yoonu Musaa ak waxi yonent yi ñëwuma ngir dindi leen waaye dama ñëw ngir ñu am ci man mu ne ndaxte ci dëgg maa ngi leen koy wax asamaan ak suuf dara du ci wéy te lii nga xamante ni moom lañ bindoon ci man du mat du àgg. mu ne ku tebbi nag ba gën a tuuti ci ndigal yi ci wax yi dees na la tuddee ki gën a tuuti ci nguur yàlla aji kawe ji képp koo xamante ni wàññi nga ko képp koo xamante ni yokk nga ci leneen dañ la tibbee ki gën a tuuti. yàlla bëggul ñu yokk ay waxam rawatina ne di ko wàññi waaye dafa bëgg ñu yëgal lépp li nga xamante ni moom lañ bind te ànd ci ak gore gu mat sëkk te jox cër lépp li nga xamante ni moom mooy mbind mi. moo waral tey jii ñuy waare te yëgle li nga xamante ni moom mooy xibaar bu baax bi nga xamante ni moo ëmb dundu Iisaa deewam ak ndekkital loolu rek moom mooy xibaar bu baax bi. waaye mu ne bu seen njubte ëpp ki nga xamante ni moom mooy njubte pharisien yi. mbokk yi d'abord nañu taxaw fii ngir seetlu ngir xalaat bu baax ñi nga xamante ñoom ñooy pharisien yi ak xutbakat yi nekkoon nañ kuréel yi nga xamante ni dañoo wuute woon ci jamonoy Bani Israël nekkoon tamit ay nit ñi nga xamante ni daan nañ firi tey jàngale li nga xamante ni moom mooy yoonu Musaa muy ay nit ñi nga xamante ni doon nañ farlu lool ci sàmm aada ay nit ñi nga xamante ni jàppoon nañ leen niki ay nit ñi nga xamante ni comme ci misaal mën nañu ko misaale ay sëriñ nit ñi nga xamante ni jàppoon nañ ñu sell leen tamit ñoo gën ñëpp ñoo gën a jub ñëpp ñoo sut ñëpp waaye yàlla bëggul ñuy xoolee noonu suñu morom
jàpp ne maa sut sama morom maa ko gën a jege yàlla maa ko gën a sell moom dafay ku tilim dafay ku taq bàkkaar di ko daw ak di ko seexlu déedéet. waaye Iisaa xamoon na bu baax seen xol moo tax saa su leen doon jàngal daf leen di wax bu baax naafeq yi parce que dañ doon jàngale li nga xamante ni duñ ko dund dañ doon santaane li nga xamante ni ñoom ci boppam duñ ko laal duñ ci taq waaye dañoo jàppe woon mbooloo mi niki ñi nga xamante ni ay jaam lañ waaye teg seen bopp ci place yu kawe. kon mbokk yi suñu xoolee nit ñu mel noonu am nañu leen ñu mel ni suñu jamono tey jii nit ñoo xamante ni ngir ñoom rek ñoo jub ñoo xam yàlla ñoo sell waaye dañuy soofantal ñeneen ñi di leen néewal doole ak di leen xeelu ak di leen teg ñi nga xamante ni jubuñu. kon mbokk yi suñu demee ba gis ni ñu mel ne waruñoo xalaat ndaxte yàlla sàkkul kenn mu noot kenn mbind mi neen ñu ñëpp yem fa kanam yàlla. tey jii su ma nangoo yiw yàlla tey jii su ma nangoo instant niki sama borom sama musalkat taxul ma gën ñeneen ñi taxul ma war leen a xoolee bëti maa leen gën a jub maa leen gën a sell waaye dama war a am ci ñoom yërmande dama war a am ci ñoom cofeel dama leen war a xoolee ñi nga xamante ni ba tey seen bët dafa muuru xàmmeeguñu dëgg waaye tamit dama leen war a waar li nga xam ne moom mooy xibaar bu baax bi wax leen ci lu jëm ci loolu lépp ak mbëggeel gu ma sëkk noonu la ko Iisaa doon doxalee. waaye yàlla bëggut kenn di xeeb moromam bëggut kenn di jàppe moromam niki koo xamante ni moo ko gën a jub wala moo ko gën a jege yàlla déedéet. moo tax Iisaa waxoon taal bi ko doon déglu ne leen seen njubte bu ëppul njubteeg pharisien yi du ngeen dugg mukk ci nguur yàlla waaye bu ngeen melee ni ñoom bu ngeen di jéem a jub ci seen pexe bopp wala ngeen jàpp ne ci seen njubteeg bopp ci ngeen mën a dundee wala ngeen yem ci ñoom ñi nga xamante ni jàpp nañ ne ci seen i jëf yu baax wala ci seen dox ci sell wala ji jéem a sàmm yoon ci la ñu mën a jubee déedéet. kon mu ne leen seen njubte bu ëppul njubteeg pharisien yi ak xutbakat yi du ngeen mën a dugg ci nguur yàlla aji kawe si du ngeen ci mën a tàbbi mukk. kon mbokk yi yàlla li mu bëgg mooy ñëpp mucc waaye d'abord li ñu war a xam mooy du sama doole bopp du sama kàttanu bopp te it du li ma xamante ni dama koy jàpp ne nit ku sell laa kenn sellul ñun ñëpp dañuy ay bàkkaarkat fa kanam yàlla waaye yiwu yàlla ci boppam moo gën a màgg te it moo ëpp loolu lépp moo waral yàlla xëcc ñu bëgg ñu wàññeeku ci moom te jébbal ko li nga xamante moom mooy suñu dund. kon mbokk yi ñooñu ñoo nekkoon pharisien yi tey jii am nañu nit ñu mel noonu ñu jàppee mbooloo mi niki ñoo xamante ay jaam lañ di leen def lu nekk di leen sonal di toog ci kaw di sol lu rafet tey nit ñi di leen duyoo ay ñaari loxo ñu jàpp ne ñu sell lañ mbokk yi nañu xalaat bu baax a baax yàlla sàkku la mbokk ngir keneen noot la ngir keneen def la jaam di la def lu ko neex déedéet yàlla dafa bëgg nga féex yàlla dafa laa bëgg a goreel yàlla dafa bëgg nga moom sa bopp ci kaw féex mu mat sëkk di ko màggal di ko jaam moom rek te bañ doomu aadama di la noot doomu aadama dafa soxor bis bu la nootee bis bu amee cew sañ-sañ mooy tey nga dee dina la def loolu lu ko neex moo waral yàlla bëggul kenn noot kenn. kon mbokk yi lii mooy njàngale mi nga xamante ni moom mooy Iisaa waxoon na ko waaye ngir dugg ci nguur yàlla da nga war a suufeel ak oyof gu ma sëkk ak ràññee ne da ngay ku néew doole te amoo benn maanaam kàttan ngir mën a neex yàlla. jërë ngeen jëf ci déglu bi tey ñu ngi leen sant bu baax a baax te di la gërëm ci may nopp gi di ñaan yiw yàlla woy di leen aar saa su nekk te dinañu wéel si njàngaleem ba baa ngeen di gis maanaam li nga xamante ni moom mooy dund Iisaa gépp deewam ak ndekkital ca cëppaandaw ga. kon ñu ngi leen di ñaan ngeen taaxelu te di ñaan tamit yàlla woy di leen barkeel te jàmmam woy di wàcc yéen ñëpp ñi nga xamante yéen a ngi koy déglu jërë ngeen jëf.